Sénégal dafa am benn particularité mooy ñépp doomu daara lañu. ñoom ñépp doomu daara lañu. ki ci daara jeeg ki ci gouvernement ki sol uniforme mag ñépp doomu daara la. lu mat a bàyyi xel la. waaw daara jee leen jur. te gis nga fii alquran daan na fi fal nit def ko prince. moo tax bu ñuy soow ni léegi piccoxoo alxuraan bi nàngam daf nuy jaaxal nun da ñun fekke nañu daara yu nga xam ni ña daan jàngale ca daara yi alxuraan moo leen fal ñu nekk ay prince. ku ci mel ne Serigne Massaw cër yu ceer nga xam ni doomu borom barke yi lay jàngal te ñoom itam yët barke alquran àgg na ak ñoom fu nga xam ni lu ñu nangu wala dépenser pour loolu am. lu mat a bàyyi xel Sëriñ Masaw su daan jàngale dangay defe ni ci jihaat la nekk. dafay sol benn forog fitna jamuy am ak yitte ja man dama ko daan seetaan parce que pour man phénomène la woon. yàlla dogal ca lay yendu daara ji di riir bu ñu xasee wàcc ci tàkkusaan ba mu riir la bu sañsee ba génn nga tiit. doo nangu mukk ni moom la. bu ko defee am na voiture yu koy jël si yu ñaari fas yooyu xewoon Ndakaaru di kab-kab yi noonu ci lay dugg jaaxal sol complet brayam ak palmanam. bu dee dox ci mbedd mi da ngay gis kilifa yépp ku mu ci romb nga taxaw di ko nuyu ngir ormal ko ci kaw kii mooy jàngal sama doom alquran wala mooy jàngal sama jarbaat alquran. mais dafay mel ni gouverneur général moo leen di romb. am na ñoo xam ni dara du seen métier lu dul seet lu neex bakkanam ñu defal ko. ñii ñoo warlu di ko indil ay tablette yi beurre, ñii ñoo warlu di ko indil ay morceau fromage, ñii ñoo warlu di ko seetal bassin bu war a neex xolam mu xëy rekk nekk prince ci kaw nit. kon nag bu ñu nee léegi li xew buñ la koy nettali doo ko mën nangu. mais Serigne Massaw prince la woon ndax jàngale alquran te boole ca nag yar ba waaw. parce que koo xam ne yow doom la ci yow, man doom laa woon ci moom, doom la ci yow, yow ngay way juram di ko jàngal te waxtu woo koy nuyu ñaari loxo nga koy jox. waaw pour wax la ni loolu bu wéyoon ba léegi kon bare na yu ñuy tawat te kenn du ko tawal. ñun def nu daan waar Serigne Massaw
façon bi ko alquran defee prince en prince. xale yu jigéen yi muy jàngal yépp seen bàyyi ay kilifa lañ, dañu xam aqu alquran. moom itam yàlla dogal nag nekkul baadoolo, waaw nekkul baadoolo nag dafa yëg aqu alquran. waaw xale yu jigéen yi bu ñu wàccee ku ko ci jëkk romb rek mu nii waxal sa yaay na ma defaral ganaar gaa jenj. du lekk lu dul ganaar gaa jenj, mooy ganaar bu am nen ci biiram te nen bi farmeegul. te comme itam dafa amee làmmiñu wàllu wàllu parce que kenn mënul fexe ba mu renoncer ci li mu doon. waxal sa yaay na ma defaral ganaar gaa jenj. waaw boo ko defee ñi nga xam ni ñooy aîné ci kër gi bu xëyee suba ba di leen jox service da ngay defe ni officier bu jógee caserne ba mooy ñëw di leen jox service. da ngay waaru sax. dëkkale waa ji te dafa amee làmmiñu wàllu wàllu. dëkkale waa ji ana mbay mbengu waa ji ana jibi pay waa ji ana la ji ñaax dëkkale waa ji ndeysaan. ñépp nangul ko nekk gi mu nekk prince. moo dàqoon na sañse ci Ndakaaru. mais alquran lool la. alquran lool la dafa fal borom. bu ko falatul rek am na lu xew. waaw bu ko falatul rek am na lu xew. waaw loolu rek mooy li ci nekk. te ci diggu routière la daan jàngale. seetal loolu. kenn ku ne di wujjeeg sa morom na ngay def ba seral xolu sëriñ Massaw. man sañse wallaay bu ko defee itam yu mel noonu di ci bàyyi xel baax na. di ci bàyyi xel baax na parce que alquran yi dafa tedd. alquran yi dafa tedd. te ba noppi beneen daaraa ngi sës ci moom benn mur rek moo dox seen diggante. borom it boobu yittelu la amoon muy Sëriñ Aman Ñang. Sëriñ Babacar daan na ko yéem moom Sëriñ Aman Ñang ndax yitte. gis nga moom it bu xasee jàngale daaraam da ngay waaw dafa riir. bu xasee wàcc nañu sol na dàll hôpital bu ne dana fa taxaw laaj ñu fa hospitalisé kenn ku ne mu ñëw ci sa bopp lal seet la ni la Sëriñ Babacar Si moom a yónni pour dalal sa xel. bu ko defee bu subaa balaa jëm ci daara ji dina ñëw ba ci Sëriñ Babacar ni ko diw dafa feebar hospitalisé nañ ko dem naa seetal la ko. moo tax góor gi daan wax ni kii cheikh a ko yebal. fu ko daan wax ni kii cheikh a ko yebal amul sax werante parce que bii yitte kenn xamul lan la. pour wax la ni rek amoon nañu alquran faloon. waaw lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel.